5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar. Farba Ngom yëkkati ay kaddu yu ñaaw teg ko ci ndodd Ousmane Sonko, kaddu yoo xam ne kaddu yu ñaaw la, di wax ne Ousmane Sonko fekk réewuñu ko rek duñu am jàmm. Ousmane Sonko fekk rendiwuñu ko rek duñu am jàmm ndax kat Ousmane Sonko dafa ñëw rek bëgg a fuqati li nga xam ne rek moo di nguur gi ci suñuy loxo, te loolu duñu ko nangu benn yoon. Ousmane Sonko day politique lépp loo xam ne rek mooy tax moom daal lu nekk candidat wala sax lu nekk ci réew mi rek danañ ko daal di def. Ousmane Sonko danañ fexe rek ba faagaagal ko ba du nekk ab président ci Sénégal. loolu kaddu yi Farba Ngom la mu nekk kaddu yoo xam ne kaddu yu yéeme la, kaddu yoo xam ne kenn mus koo dégg mu di loo xam ne ay menaces la yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci Farba Ngom. ñëw ci ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko, ñu wax ci beneen xibaar. ki nga xam ne rek moo di François Hélène Guèye ginnaaw biñ ko invité foofu ci Sen TV, moom na yëkkati na ay kaddu di ko jëme ci loo xam ne lu ñàkk fayda la lool, loo xam ne jàpp na ne sax dafa ñàkk fayda. waaye lu ci mën di am, ñi nga xam ne ñoo di Sénégal yi ak yenn ci ñi nga xam ne rek ñoo di waa Pastef ña ngi koy waar di ko wax ne rek yow daal waxoo fi loo xam ne lu am solo la, ay pitax ak ay procès pitax daal nga fi wax. maanaam daal loo xam ne Ousmane Sonko da ko wax rek di kaf di ree ginnaaw bi nga xamee ne rek demoon na ca ab foire seet ak nemee ko ñi nga xam ne rek ñu yëngu ci wàllum élevage. ginnaaw bi nga xamee ne rek génn na pour ñibbi nag di kaf di ree di wax ne ba muy nekk xale da daan yor ay pisson, daan captage, daan def am foo moo xam ne daal xale yu bëri xam nañ ko rek mu di captage. ginnaaw loolu nag ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko kàddu yi mu yëkkati nag ñi nga xam ne ñoo di waa APR nag jamono ji ba koo def loo xam ne rek moo di ab bunt ci Ousmane Sonko, di wax ne Ousmane Sonko daal lii mooy firndal ne moom ab sàcc la bu mag a mag, koo xam ne ba mu nekk xale da daan sàcc rek jamono ji kon war nañoo xam ne kii ab sàcc la. loolee nag kàddu ki nga xam ne rek moo di François Hélène Guèye la mu nekk kàddu yoo xam ne ñu bëri ay ree la leen def. voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal. jaa ngeen jëf ci ànd ak 5M TV Sénégal.